suñu borom julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi fësal suñu nuyoo ci képp koo xam ne nekk nga ci boppu tariixa ci réew mi ndax tariixa aw yoon la waaye aw yoon la jaar ci tool waaye nag suñu wutee ba ñu soppi koo di ñoo moom fa yëpp di am lu ñu bëgg a fësal muy kenn lu mag ci diine wàññeeku fi ñu ngi koy ziar képp koo xam ne jullit nga rawatina waa kër Alaaji Malick ñu ngi koy ziar xalifa yëpp di sant sëñ Moustapha Bachir Lo ci WhatsApp bi nga xam ne moo ko sos nga xam ne benn yitte rek moo ko tax a jóg ñu ngi ko rafetlu ndax dafa nekk ngànnaay loo xam ne ngànnaayu Iblis la li mu sànq ci àdduna moo ku ñu defar ndax dafa nekk lu mën a def safara mën a def ndox am ñu ciy jéem a boole ñaar ñi waaye ñi nga xam ne moom ndox rek lañ ciy def ñoom dañ koy rafetlu daayira nag boo xam ni sëñ Moustapha Bachir moo ko ubbi ku ñuy wax sëñ Abdoul Khadim Sarr ak Serigne Touba Kane ñoom ñooy tontu yi ndax waxtaanu sëñ Sam rek la ciy def ak ut jàngale ca loolu mooy li nga xam ne moo ñëwoon sëñ Sam ñu waral bis bi ñuy yokku ci cant gi beneen daayira WhatsApp te ñu ko jiite nekk ci Espagne gi sopp sëñ Sam ba seeni tur sax sëñ Sam lañ koy dàkkatal di ñëw Saaba sëñ Mahamad Diop Saaba loolu lañ ko tuddee ñuy def liggéey bu mel ne bii waa daayira bii may wax te nekk Touba di def ñu xool ni Iblis ku mat a moytu la ndax kattan bi ko suñu borom defal defalu ko kenn mu njëkk a sóoru yàlla bu ko bind daal di giñ waat ni képp ku jóg jëm ci suñu borom dana gàllankoor ci sa kanam muy bu yàgg jaamu junni ak suñu borom njëkk ñu sëpp aadama ba bi suñu borom bind jinne yi ñu dëkkee suuf si ñaari junni yi at aadama doo fiy wàcc lépp Iblis mu ngi teew am kattan bi jàng ci Lawhul Mahfuus mën a jaxasoo ak deret doomu aadama di jaxal xolam di wëlbati xelam di ko gisloo ba muy gëm di am yàqin ci loo xam ne dara amu ca dara nekku ca mën a jël doomu aadama xiirtal ko ci safaan ba mu mën a jël bakkanu boppam teg ci loxol Iblis di ko jàppal fu la neex nga jëme ba xool ni képp koo xam ne nitu yàlla la ba nga muccee ci moom baax nga kon xam ne ni ko ku gën la ñu xool ni li muy am doole lépp dafa am ñaar yoo xam ne moom dafa am ak looku maanaam ak faiblesse benn ñàkk a nekk jëmm nga xam ni mënul def dara mënul jëfandikoo yeneen jëmm loola gàllankoor la ci moom beneen bi mooy ci néew doole néew pas-pas ñenn ñi ci lay sukkandiku ngir noot leen ndax nit ki su am benn ayib Iblis du man ci moom dara mu nekk koo xam ni ba suñu borom bindee aadama mi ngi teew ci ba sànni taxaw dafay teew nga xam ni dëkk na di solo lépp loo xam ne dañ koy sos muy ay plan ngir fexe ba doomu aadama dëkk suñu borom mu te jamono ji ci la ëppee doole ci la gën a bare ndax bañ fi toogee léegi rek jur na loo xam ne xajuñ ci
dëkk bi ñu arena ci biir ñu toogee léegi rek te ñëpp ay dongam la ñu doon te suñu xool jullit ñi ba diine dee tàmbali dañoo tumuraanke woon dem nañ ba àgg ci ñoom waxtaan na suñu daanaka mën nañoo wax ni l'islam bi moom du fay waaye jullit bi ci boppam seen diggante seen diine dina tumuraanke loolu bokk na ci lii sabab bi tënk gi suñu borom tënk doomu aadama ci ñaar ndax yàlla ñu daal di wax na ko maanaam wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun kon il lay bind doomu aadama ak jinne nekkul lu dul ngir ñu jaamu suñu borom waaye bu ne xam na ni yàlla ku jub la waaye itam ku bari yërmande la sukkandiku ci loolu xamal doomu aadama nu koy jaamoo xamal ko jaamu bu nekk wala mu amala bu nekk xamal ko barab moom koy defee waaye xamal na ko waxtu moom koy def inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta nga xam ni doomu aadama dundam bi ñaar rek la ci mën a def wa illaa mu jox ko suñu borom wa illaa mu jox ko boppam kon suñu xoolee dafa mel ni ñaari façon yi waxtu moo am waxtu woo xam ne doomu aadama daf koy jaamu suñu borom ak waxtu bi nga xam ne comme doomu aadama daf koy nekk ci boppam doomu aadama nag tënk boobu bu mel na ni dafay fekk ni bis bu nekk ndax ñaari tënk yi wuute tënk ci barab dafa mel ni moo gën a yorom tënk ci waxtu ndax ci tënk ci barab bu mel ne mën naa jóge aranaal gi dem ci beneen dëkk moo xam ne mu dugg du mayoon wala feneen waaye du tere mu mën a dellu si waat ba ci aranaal gi ñu jóge woon kon su dee ci barab mën ngaa jóge ci barab dem ci beneen barab waaye mën ngaa dellu si waat ci barab waaye su fekkee ne ci jamono bu ñëw ko amul kenn ci ñun bu mën a dellu si waat rek ci waxtu ñu fi jullee mu sabab nag féttéerlu boobu doomu aadama féttéerlu ngir waxtu ndax waxtu yi nga xam ne moom lay nekk ci yitteem dafay commencé di lekk waxtu yi nga xam ne moom lañ ko doon jaamu suñu borom nga xam ne bés bu nekk mi ngi jéem a xatal waxtu yi mu waroon a julli gën a jéem a xatal waxtu yi mu waroon woor gën a jéem a xatal bisu gàmm gën a jéem a xatal bisu tabaski bisu koor yi mu dëkke ko boole ci calcul pexe yu nekk ngir yokk moom rek waxtu yi nga xam ne moom lay nekk ci boppam muy xew-xew boo xam ne daanaka moo lëmbee adduna bi fan yi ñu nekk nga xam ne nit ñi sukkandiku nañ ci loo xam ne du alquran du hadis ngir saxal li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg ndax toll na ci jamono joo xam ne doomu aadama yi xool ñu jëriñ li ñu bëgg rek moom la ñu xool loo leen wax ak lu mënti nekk dëgg su fekkee ni méngoowul ak ñoom seen coobare wala li leen neex wala fi nga xam ne fa lañ fas yéene jëm daanaka du ñu déglu wala dañ ñëwoon ginnaaw yàlla lépp la leeral lépp la leeral daañ ci dellu si waaye dafa am tuuti rek loo xam dañ ci bëgg indi tuuti kaddu ndax sëñ Aliou la ko waxoon sànq nga xam ne moo gën a tumuraan ci jamono muy ab yar ba joxe na fi sax ay masala xamal doomu aadama yi dañoo war a yóbbu seen doom ci réew waaye loolu dafa am lu ko jiitu l'islam dafa am na loo xam ni dana ko def ngir saafara ay du am ba noppi waaye dafa am loo xam ne daf koy def nag ngir fagaru ba léegi ay yooyu di ñëw ndax yar xale bi tàmbaleewul ci bu mu juddoo ci réew mi gën ko yóbbu ci réew waaye ba nga tàmbalee ci njëkk bu juddu njëkk nga def àdduna ndax l'islam dafa sant jullit bi doom ja ngay jur mu wóorul ko yaay ju baax foofu la yar ba njëkk tàmbalee ndax ki nga xam ci boppam dañ koo jël bu matal sart suñu yi nga xam ci boppam moom la l'islam bëgg ñu ñu ko jëlee soxna kooka am na lu muy donn ci yaay jooja nga xam ne ab yaru l'islam njëkk moom yi nga ne àdduna ak ñu baax ñi fi nekkoon ba jamono dee dox lu ñuy njëkk a def soo dee labat dañuy njëkk a xool bopp kooku xool la kay ay ndax xam nañ ne cee juddoo ndax tool bu nekk ci na mu mel rek moom la gàncax dafay bàyyi moo ni mel kon yar ba ba nga tàmbalee njëkk gone gi njëkk sax ngay jël soxna ñu nekk ci jamono joo xam ni li wër doomu aadama lépp dafa am jeexital ci moom ndax suñu borom lu mu bind lu ne ñett yi daf cay am dana am jëmm dana am xol waaye dana am moom bu ci nekk nag fa nga toll rek noonu ngay gisee adduna booba ndax adduna yi du benn rek ci benn barab bi ñu nekk ko ci benn waxtu ay at bis lii misaal bi fi mu ne fii su fekkoon ne bëggoon naa ngelaw ma bañ ngelaw dugg fi rek soo amee ay weer su ko tëjee
ngelaw du fi dugg waaye lumière bi dana ñëw moo ne ci benn seconde bi la ci benn barab bi la waaye filtré naa maanaam dox naa diggante ngelaw li mu gis waaye bàyyi naa li nga xam ne ko mooy leeraay bi dugg si naka doon xel bi fi day taxaw ci biti waaye tamit li nga xam ne mooy tàngoor wala seen fi dugg si waaye loolu lépp ci benn barab bi la am ci benn minute la am ci benn seconde bi la am naka noonu adduna yi nekk ci yëpp ci benn barab bi xam nga sax borom xam-xam yi sax nee nañ sax yow man xiyaan ko mën naa nekk ci kaw suuf ndax ki nga xam ne ci boppam moo mer ak ki nga xam ne dafa kontaan bokkuñu suñ bokkee barab ba ñu toog bokkuñu ci yëg bokkuñu nañuy yëge temps bi kii nelaw daanaka ñaar fukki wax si wala boog ñetti wax yi muy nelaw moo gën a gàtt ci moom bi nga xam ne moom lay dund nga xam ne lii nga xam ne moom la ñu tudde mànda Iblis da koo jëfandikoo ndax moom la iñaane doomu aadama bi suñ borom bind aadama bind ko ci fexe ba lépp luy mànda luy matière doomu aadama rek mën koo jëfandikoo loola moo ko indi frustration bi moom lay jël ngir xeex ko doomu aadama nga xool ni matériel bii ñu am ñu siy toog waaye yamul rek ci jëmm ji ñu koy jëfandikoo yamul rek ci jëmm ji ñu ko defal mos na koy misaal fi mu ne soo amoon léegi rek benn putu meng ku ne xam na ko mooy pièce benn euro boo nekk nga xam ne mi ngi am fukki at ak mag mi am fanweeri at ñoo bokk ñu koy gisee suñ ko gisee kenn ku si nekk dana ko xàmmee te yow mi nga xam ne da koo gis ci bët moom ngi ko ci bët gërëm loo ko xam dina xam ne benn euro la rek jàngoo ko ci yow àdduna boobu ngeen toll rawuloo ko ci waaye ba léegi moom daanaka su fekkee ni tàngal ak la bëgg mooy yitteem wala booboo kooka lii benn euro bi lam cee mën a am ci euro bi mën na koo bañ a mat sax mu faj soxlaam waaye yow mi nga xam ne mag nga war a joxe di dépense yow euro boobu du la doy nga xool ni benn euro boobu tamit su fekkee na koo am fii ci arena bii lim la fiy jëriñ moo gën a ñëw fokk soo ko yoon ci Sénégal lam la koy jëriñ moo ne benn pièce bi rek la waaye barab lañ nekk rek boo wuute nit ñi xam ak seen yu dox pièce boobu yamul foofu ki nga xam ne ni boppam moo am pièce bi dem joxe ko addiya wala mu def ko ci yoonu yàlla joxe ci jàkkale wute naa ki nga xam ne moo jël benn pièce euro boobu dem yóbbu ko def fa ñuy laajte wala fa ñuy fekkee wala fa ñuy naan sàngal nga xool benn ci nekk am na adduna bu mu taxaw adduna boobu mu taxaw bu ci nekk soo bokkee moom adduna ci foofa rek mu koy gis nga xam ne ki nga xam ne moom daf ciy gis lu ciy gis bakkaar ak ndaan la ki nga xam ne moo ko def ci lu yoonu yàlla daf ciy gis alaaxira wala boog ki nga xam ne ñu ngi gis ni pièce bi kii def na ko ci yoonu yàlla na mu koy gisee dina wuuteeg ki nga xam ne moom xotti gi rek muy weñ gi rek moo ko ci ñor ba tax na loolu dana am ay jeexital ak lu mu leeral ci jukkoy doomu aadama yi da nga gis kenn koo xam ne su pour këyitu 10 euros tàggoog moom dina ko jaral mu indil ko coono boo xam ne fit la boo xam ne kenn xam fu mu toog waaye ki nga xam ne foofu jaralu ko dara moo ne benn këyit bi la waaye ca xel dañu am ci yow ak ci nekk jeexital nga mu jël am jeexital ci yow moom wute la ñu ci jukkoy naka noonu lépp lu ñuy jëfandikoo ci àdduna jeexital loolu ndax mënuloo tàggale safara ak tàngoor waaye mënuloo tàggale glace ak seen matériel bii ñu am nag Iblis di utilisé moo yamul rek ci aalamu bi nga xam ne jëmm ji la yamul ci aalamu xal bi rek waaye dafay am ci aalamu boobu te bàyyi ci xel nga xam ne li ñu njëkkoon wax nii ci yar gone ji ki nga xam ne ci boppam xam na jëmmi doomu aadama ba noppi bëgg a dox digganteem ak suñu borom day xam ci xol ba dana waaye ci dana xam lan mooy roosu mu xool ni jël ko soxna moom adduna lépp la xam na ni bàyyi ba mu nekk mag rek yóbbu ko nekkoon yar boobu tamit am na yar bu koy jiitu ci moo ëpp jeexital ci moom mu fexe ba bii at yi maanaam li nga xam ne mooy nit ki fi muy dund milieu bi muy dund mu fexe ni ko tubaab wax mu polluer ko maanaam mu tilimal ko ba nga xam ne soo fi juddoo noo mën def takk mu sos télévision yi sos portable yi sos climatiseur yi lal yi nga xam ne boobu nooy ne kër yi rafet yi nga xam ni doomu aadama su jëlee yooyu yëpp dafa am jeexital ci xolam njëkk sax muy dund ndax ba léegi dana jot ab yar muy éducation ni mu nekkee ci biiru yaayam jigéen ñi xam nañ ko léeg-léeg sax ku ci yor ba ne si biir am na ci yenn groupe yoo xam ne su ko defee nga gis mu yëngu ngay xool ni gone gi su juddoo ci tàngoor dina wuuteeg di ko ci juddoo ci ku sedd
nga xool nit ñi nga xam si borom dinañu nekk Europe yi dañuy def ay jikko yoo xam ne jikko yooyu mooy gën a tar waaye nag mooy gën a fat ci ki nga xam ne dafa dëkkee ci réew yu tàng yi soo demee ci réew yu tàng yi ñu tàmbalee ci biir Afrique nga dem ba Europe nga dem ba Inde koo ci gis daanaka ba tëgg rek la ñuy def nga xool ne kon lépp dafa am jeexital ci doomu aadama te ñi nga xam ne moom ñooy xeex ñu am xeex bi loolu lépp dañ koo xam di ko jëfandikoo gone yi nekk si biir yaayam ñu tàj ko télévision bi yaayam déggatul alxuraan waaye ñun da ngay dégg gone yi ko di fecc pour ñu jóg fecc ndax ña leen di yar jëkk ñuy gane àdduna ñu mosul mat ci bàyyiwu ci xel kenn bi dootu ci kër yi ñëpp hôpital lañu juddoo nga xool lii day judd léegi wërsëg bu mu njëkk a am ordonnance lañ koy dugal ci bopp daf nañoo xool ndax juddu c'est lépp mat ñu dugal la ordonnance ca place ordonnance bi ci boppam mag di toqantal la naat def nga xam ne alxuraan mooy jiitu seen biir njëkk ngay naaw tubaab bi moom mi ngi def toqantal yow njëkk ci léegi sax toqantal daa ngi dégg naa si àll bi ñëw ba léegi fa naan benn yoon ndox mu sa dégg kooka tubaab bi njëkk na ci moom njëkk ñu jël yaayam njëkk na ci moom bu nekkee ci biir yaayam ba mu juddoo tubaab bi njëkk ci moom mu juddoo kenn nàmpal ko meew rek li nga xam ne peut être boo defar moo ci gën a bari ci meew dafa am lu ci nekk gis nga yàlla lu mu bind rek lu mat la lii day juddu dana doog ak juróom benn weer ci raam rek lay nekk waaye gisuloo benn doomu bàyyee ko bu juddu am ñaari fan te dox mu nekk ca meew ma la nekk nga xool ne doomu aadama xel mi li muy jël ci énergie ak ci maanaam ndax yàlla ko dund muy nekk kuy xalaat élément yi nga xam ne maanaam mooy xalaayaay yi nekk ca meew ma ba muy soxla di ko jël ci ndeyam day daal di manqué ci yi nga xam ne moom ci meewu nag ba rek préféré wala yéen a ko vaccin yi leen defaloon ba ñu juddoo ñu tere seen yaay bu leen naan ndox xam ngeen lu tax suñ la vacciné soo nee naan ndox wax vaccin ba du jàpp ñu ne la bul naan ndox tëj na ndox mi ngay soxla mi ngi ci meew waaw ndox mi nekk ci meew du ndox ndox mi nekk ci meew du ndox nga gis ni amul benn marxala benn jaar waaye bu gone gi di jaar ca ñi nga xam ne ci boppam ñooy xeex daal amuñ ca wàll bu cee jëf waaye li ñu lislaam sant moom lañ def lislaam dafa sant nit bi lépp bu jàng ko xam lépp moo koy gudd ak lu mu mënti doon xam ko moo koy gudd ci nit ki su fekkee ne da ngaa dëkkee rek di ko jàngal ni ñuy nappee wala nga di ko def ni ñuy nappee kooka waxtu lu mu mën napp ak lu mu xam ni nappee waxtu mu amul jumtuwaay yi ñuy nappee lu dul dem te tubaab foofu la tàmbalee tax suñuy tànk meew mi mu dund ci meew boo gis bu nga def na ay ati naan la ngay tàngal meew amul dara lu ko gën a nekk ndox ndax da nga gis léegi gone gi yaay ji jur ko ba noppi yaay ji sibbu gis nañ ni meew bu jógee ci bàyyi ma rawatina nag ci doomu aadama fukki minutes yu njëkk yëpp microbe bu ci lambee ndax suñu borom programme na ko ndax nag man see mën na laa di ba noppi woo moom dana la aat woo gars yi soo ko tàngalee ñàkk nga rawatina nag boo xam ne moom dañ ko seral ba maanaam poudre la doon defaraat su ko defee jógee ci banque boobu ndax da ngay gis dañ koy faral di wax su ko defee dana juddu mag juróom benn kilo donc ñaari at donc dem fukki kilo toog bu suguloo benn nag wala benn xar bu juddu toog ñaari at ca juróom benn kilo yee dal moom doon ko juróom-ñett loolu lépp ca meew war a nekk ndax programme amul dara lu suñu borom di bind ak ci xeet bu mën doon ci lépp programme boobu nga xool ni ñu soxoon dinaa leen ñëw ci kaw seen kanam dinaa ñëw seen ginnaaw dinaa leen ñëw seen ginnaaw dinaa leen ñëw seen càmmoñ comme dara jullee woor rek jàpp ne yaa jot ci jullit ñi
ñii ñu topp ci gëm leen yaakaar leen mosu ñoo doxale noonu dañ koo matal ba noppi teg ci la ko gën ndax loolu képp koy def dépp loolu dul dundee diine ji ndax sa njëriñ dañ la ci xool ndax sa nit ci àllaaxira rek moo ko ci xool mu ci teewaat nga ciy def waaye kilifa ci nekk tàmbalee ko ci Sëñ Tuubaa Alaaji Maalik ak ñi nga xam ne Cheikh Abdou Khadre Jilaan ñun ñëpp lu ñu njëkk a def mooy dundal diine ji tàmbalee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak saxaaba yi jógee Màkka jëm Medina bàyyi ndey bàyyi baay bàyyi soxna bàyyi doom bàyyi seen alal ngir aar yi dañu war a dox fexe ba mu gën a ñëw yokk ko mu gën a yaatu ñaata saxaaba ñoo faat junne ak nag jaar na fi ak daanaka ñeenti téeméer li fi nekkoon ñëpp nekk jàmbaar fexe ba diina ji ñëw waaye ñun ci ñaar at yi rek diina ji dem ci ginnaaw mosul am Sëñ Tuubaa li nga mag ñi dañuy wax ne li ma doon wax ne ñoom dañuy xalaat te ñun xalaat bi tubaab bi mu ñëwee ñoom dañoo xool ni dafa ragal tàngoor dëkki ndox yi rek fay daal ñu daal di ŋàbb diina ji jëlee ko foofu dugal ko ci biir réew mi ngir aar ba ko tubaab bi di dem ba ay njëriñal àddunaaw ñëw tax mu fekk si leen ci biir dëkk bi ñi nga xam ne nag ñoom bu Sëñ Tuubaa jógee ñun ñoo fi def kon lu mel ne Sëñ Muraa Sëñ Saam ak yu demee noonu nit ki dañ ni su fekkee ne da ngay xeex ak moom ca bañ ëllëg nga am dara lu ay mooy xeex ak moom ci sa kër waaye xeexal moom ci kër ñu daal di ngàmbu dina ñu yóbbul ko tubaab bi léegi ci buntu ko te Sëñ Tuubaa yaa ngi fi léegi fii benn ngi ni ngir soo bëgg balaa ñuy yàq suñu kër dinañ jéem ci kër ay kii kon li ñu naan stratégie mooy ay pexe ak ay plan yu lépp war a koy lal waxuma nag ni ko ñi nga xam ne gëmuñu dara na nga defee nga xam ne sax dara na tey lislaam ndax nit ki doole yi da nga koy yar da nga koy civilisé ba noppi yow nga yor jub koy bàyyi ko yaa ngi ñu ànd murit bu nekk julit bu nekk ambassadeur la loo war a njëkk a def ci sama melokaan ak ci ni ngay doxale dana tax ba ku la gis bëgg a dugg ci diine rawatina bëgg a nekk murit loolu mooy li nga xam ne moom moo am solo waaye su fekkee ne dañu lislaam ñu gis ne jullit ñi rek ñooy sàcc ñu ne lislaam jullit ñi rek ñooy dem ci baar yi lislaam jullit ñi rek ñoo fi sonale su boobaa ñeneen ñi nekk ci biir bi bëgg ko dafa ta bàyyi xel la xam naa loolu woon woon moo doon sax ñu tànnoon waaye dama xool ni mooy li ëpp njëriñ ci doomu aadama bi ndax li ñu fi yoon moo doon problème bi nga xam ne mooy xew ci weer bi ci siiw la woor ak woy moom tamit li ñu naan li tubaab naan faux débat la maanaam wax ju yàqu la gis nga li ñu doon wax ci complexe bi gis nga ñun suñu borom daf ñoo tàllal loxo ngir dimbali lañu ñu bam suñu bos ndax soo tàmbalee ci ñu waxoon ne ku si nekk balaa nga dugg ci lislaam daanaka xeex nga nga dem ba mu mujj pour nga nekk da ngay sooy dox ci benn da ngay dugg ñu xool ni pour sax nga am yarum lislaam lu ne dam ko day ñun nag fekk nañ la gën ci lislaam indi ñu la gën a jàppali teg ko suñu kanam waaye nag li ma la di wax rek loolu dañoo ko rek fàddu la dafa yomb ci ñun ba tax xamuñu ba dëgg lii fi mag ñi bàyyi indil ñu ko ñoom dañoo tànn la gën ndax xam nañ ni jamono dana ñëw loolu ñu gis koo xam ne ñu gis waaw ñu ko si dem ndax ñu si daan fatakatuma fi na sax yaram salafi rawatina nag suñu yittee àdduna dana dox ci suñu yittee àllaaxira noonu moo ko tàmbalee woon ba wax ni yittee doomu aadama yi léegi mi ngi nekk nit ñi loolu la respecté te day jëm soit islam ndax loolu moo jur su ma seetlu seet ak suñu borom wax ak moom dajee ñu kon jaratul léegi ñu jëm jaratul léegi ndax su fekkee ne weer bi moom weer bi juróom-ñett la wala fanweer rek ma yëngu anam ci jantal bi ay kii bi nga xadis bi nga xarawulaay dafa àtt lépp jaratul kon ñuy calcul jaratul ñuy bind parce que dafa ni moom nee na weer ñaar juróom-ñeent rek la wala mu nekk fanweer rek ci xadis bi ko jur la wax ni
woor leen ci kaw gis ko waaye woor leen tamit ci kaw gis ko moo tax mag ñu baax ñi dañ ko yombaloon lépp lu ñu wax kaafeer wala fanweer kon lii tax doomu aadama woor mooy gis ko ba am naa su fekkee ni léegi léeg-léeg ñu laaj ba xam su fekkee ni seede yu ma gis dañ cee war sukkandiku xadis dina ko ndax benn aada bi maanaam benn saabu mos naa jógee boobu